Ndiambour Film Production vous présente. Sur ce chemin, menant à la plus haute sphère de l'appareil étatique, les hommes politiques ne lésinent pas sur les moyens et ne reculent devant rien, rien que pour atteindre leur objectif. Certains n'hésitent pas à brader les ressources de leur pays, hypothéquant ainsi l'avenir des générations futures. Tandis que d'autres usent de mensonges et de roublardises, pour ne pas dire sournoiserie, avec des promesses, somme toute démagogiques. Le grand sorcier. Tu me déranges de mon sommeil profond. Je suis là pour vous annoncer que les élections municipales s'approchent. Que veux-tu, homme? Ce que je veux gagner les élections municipales. Comme toujours. C'est possible. Oui, c'est possible. Mais avant tout, il va falloir que tu m'amènes une fillette. Oui, une fillette. Une fillette? Oui. J'ai besoin de son sang et de ses organes pour accomplir ta mission. Est-ce possible? Ne vous en faites pas. Pour avoir ce dont j'ai besoin, je suis capable de tout. J'ai dit de tout. Car à toi si tu échoues. Si jamais tu échoues, tu auras du mal à vivre le restant de tes jours. Tu as 48 heures. Pas plus. Vous pouvez disposer. Je vais vous dire une chose. Élection maire yaa ngi ñëw te man xam ngeen ni dama bëgg poste li ma koy may nag du lenn lu dul sacrifice waaw sacrifice bi nag li ñu koy defee mooy xale ngeen may indil su boobaa man ma am li ma bëgg te nag sama job lii la àndal noppi. Comment ça nan la ñuy def. mais loolu méttiwul mission bu ne am na fi xale loolu du problème vous pouvez vous disposer fexe du jeex.
nga xam ni gën xool garab yi xëy na bu jëlee maire bi mu tane. xaw ko fii yëpp dañ koy defar ndax xam naa ne man du ma bàyyi noonu ndax dëkk bee ma ñor. ah dëkk bi de comme ñorul war na laa ñor ndax dëkk bi ñàng na trop. bee ma ñor foofu man ñu def. non dëkk bi moom ñàng. Alors, on n'a rien vu. Lan mooy on n'a rien vu. Lan mooy on n'a rien trouvé. Xoolal 48 heures lañu ma may. Je n'ai que 48 heures. fii yëpp xool nañu ko gis ñu xale. Et alors. génn leen ngeen dem trouver ma xale bi. hors de ma vue. Dégagez d'ici waay. yow noo tudd maman yow nag Seydou Mbaye ana sa yaay ñu ngi kër ga ba nga tàngal ma jëndal la tàngal nan dem ma jëndal la tàngal léegi xaama jëndal ko tàngal indiwaat ko dégg nga maa ngi koy indiwaat léegi. Il est vrai que certains hommes politiques, pour accéder au pouvoir ou pour le conserver, versent dans des pratiques occultes, les amenant à faire des sacrifices de vies humains. Ils mutileront, aliéneront, ruineront la santé de leurs proches, parfois. Et dans certains cas même, tueront, juste pour obtenir ce qui est vu par eux comme étant le Graal qu'ils convoitent toute leur vie durant. Boss, on a eu l'enfant. Enfin, vous êtes de retour. On a réussi. Bébé. Elle est mignonne, hein? Ouais, elle est trop mignonne. Prenez soin d'elle et restez vigilant. Ok, boss. te soo fi jógee nga jëndal ko mu lekk
ndax xam naa ne xiif na trop. ok boss. ani ballon mi. mais jox naa ko mës ci suuf. gardien. ok. Mama Thiam daa am ñaari xale yu góor yu ko jëlee ci buntu kër gi daan ñu ko kaay mu jëndal tàng Mama Thiam daal dem boobu léegi ñu. lan. boobu léegi ñu ngi dund. kan moo ko jël. Mama Thiam yaay dañ ñu ko kaay mu jëndal tàng Mama Thiam daal dem. yaa ndax dinaa yow jaaral nii. fan lañ jaar yow. Hey big bro. That's the pro. naka mu gaay. mais naka la génn. nam naa la. mi ngi cool sant yàlla bay. si sooy temps changé nga de. waaw mais nooy def yaa ma gën a changé wala boog. wala génn fi mu génn. ba léegi mujjee gis ma xool ñu ngi tase sanc ba ci kaw. waa si secteur boobu waaw. waaye bi moo tax nga mel ni temps yi ba. waaye temps yi daal xool benn boss laay liggéeyal. boos. waaye benn xama rek nekk ci affaire politique yeeg yooyu noonu. gis kañ toog ndax yow xam naa ni sama waaj. xam naa ni suñu waxtaan ma ak yow du jeex. non dëggantaan. waaye affaire de politique sax xam nga yaa ma gën a xam affaire yi moom bul comprendre. non lu nekk ngay gis quoi. man ñooñu dama leen dégg rek de xaw ma leen parce que man affaire de politique boobu bàyyi dama ci dégg doy rek quoi. politique sax moom mooy loolu. booy temps yi ni ngay solo nii ak sa ñuul bii yow mbaa du gars yi dana dugal ci affaire yi. non mais maay dawalal maire bi tamit. non. maa koy dawalal suñu futur maire xam nga ni yow tamit yaa ma gën a xam mais waxuma loolu yëpp sax yow man li ma la doon doyee du lii yàllaa la indi keroog ànd nga ak benn xale boo xam ne xale bu mel ne chocolat mais xale boobu laay wër. ah Mina Bey bi waaw. waaye xaw ma turam. Mina Bey bi la moom la moom des fois nii. moom sama doom la sama xarit la sama complice la sama lépp la sama jumelle la mais nag xam nga d'habitude di jël ay numéro jàmbur di ko joxe te bëggu mu yàpp ma ci ay genre yooyu noonu quoi. waaw su ma waxtaanee ak moom lu ma wax dinaa la envoyer message wala ma wala. nante nga. yow bul jàpp xale yi ci fii yëpp yaa leen xam. te sama waay. après dinaa la message. ak a soxor gën a wax dee na yaa ngi sama numéro. mais nag yow xoolal. looy jënd fii. non boss moom ma yónni xam ma dafa xaw a tawat xam nga yaa ma gën a xam. ay sama waay non looy jënd fii ba yow da ngaa garaaw. waa deuxième xoolal woo ma waay. waa dee na waaw léegi waaw. yaa jëfate. Mama Thiam nañu yóbbu. Mama Thiam man. Mama Thiam mel ni maa ngi nii fi mu toog Paul Ndiaye xamul lan laa war a wax ak. léegi wuyu ma toogal fii nga bàyyi ma dem lijjanti loolu gëmali yàlla man dinaa ko gérer à Mama Ndiaye. est-ce que bàcc maman dana mën a ñëwaat. dinañ ñëwaat yow toogal rek xaar. allo Badara booy fan nga nekk wuy ma dama laa soxla léegi woowal yeneen booy man maa ngi nii di ñëw waaw ok. 5 6 7 go teg yow booy lii mooy lan lii moo tax ñëw répétition baax da ngay jaxase rek côté bi nañu commencé. xaar nañ la ba sonn booy. xaar nañ la ba sonn booy. booy lan la. lu xew il paraît que ça ne va pas de. qu'est-ce qu'il y a booy. xam ngeen sama rakk Mama Thiam. waaw Mama Thiam waaw. booy moom lañ kidnappé ci suuf ba léegi ñu ngi ko wër mënuñoo fexe ba gis ko. fan lañ ko kidnappé noonu. suñu kër man damaa génn rek ndey ko ma wax ma. booy loolu du jàmm de. pour l'instant damaa jaaxle dégg nga la moo tax ma ñëw fii. waa léegi qu'est-ce qu'on va faire. man sama bopp moo tëju moo tax ma ñëw fii. attends pour loolu je pense que on va gérer booy yoroo crédit allo ma am ku ma woo am naa grand boo xam ne su ma ko woowee yaakaar naa ne suñu problème dina oui allo grand Las oui man la oui fii nii dañoo amoon benn problème bu ñu bëggoon nga gérer ñu ko quoi
Oui. waaw kidnapping la il s'agit d'une kidnapping. am naa si yow yaakaar de. en endroit habituel. yaa ngi ñëw. waaw ok ñu ngi lay xaar mais gaaw la loo gaaw xeeb nañ ko. waaw ñi ngi gàlle fekk ñu gàlle ñun ñëpp a ngi fi yow rek la ñuy xaar yaa ngi ñëw. waaw ok ñu ngi lay xaar su gaawee dinañu arranger ok waaw baax na. booy lan la wax. booy defal nànk rek. lan la wax. booy du calme mi ngi ñëw def leen nànk mi ngi ñëw. defal nànk mi ngi ñëw rek. kon baax nañ ko booy du calme. oui mi ngi nii. lan laas. naka mu gaay. yow lañ doon xaar. jàmm. oui sama si gaay. jàmm. d'accord cool. mbaa jàmm. waaye du Non, jàmm du jàmm. sax. du ngeen naan kat. ok c'est bon gars yi je vous présente Lass quoi sama grand la bu baax dañoo am problème bu mag kii nii sama copain bi sànq dafa ñëw ni ma dañoo kidnappé rakkam quoi. mais loolu kañ la. tey ji suba lañ ko yóbbu man damaa génn rek dégg sama mag bi di nekk foofu di jooy affaire yooyu ma laaj ko mun ma xale bi yóbbu nañ ko. magam jooju mën naa ko gis. mën naa ko dem jëli léegi. d'accord léegi jéem a récupérer kooku ñëw. ok. koy mu gaaw ah. ko góor wala jigéen xale bi ñu jeex. xale bu jigéen mu daw. non xool xale bu jigéen bu ndaw ngeen di sàggan ba mu dem nii quoi. je ne sais pas man xaw ma nu mu demee man damaa jaaxle fi mu ne ni ma la woowee sax xaw ma ko. des fois tamit parents yi dañ dem part de responsabilité. oui parce que xale bu ndaw ngay sàggan di xoole ba mu dem loolu tamit mën nañ ko quoi. ok moom la àndaloon ah. ci la àndaloon. d'accord yéen maa ngi leen ma ak kii 5 minutes ñu waxtaan dégg nga. oui ok. ça va. yaa ngi ci jàmm. bébé ça va. ça va bien. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm. noo tudd. Seynabou Mbaye. Seynabou Mbaye. yaa ngi jàng. ban classe ngay def. CP2. CP2 super. yow lan sàcc sa rak. dañ koy jël yéen ñaar yéen a àndoon. est-ce que mën nga maa expliquer tuuti nan lañ ko jëlee ak ñenn ñoo ko jël xamee nga leen boo gisee di nga leen xamee ki ko jël nan la mel. ku sol lu ñuul. ku sol lu ñuul. takk ay verre. takk ay verre. kenn ki ay verre la takk. ñaata lan woon biñ koy sàcc. ñaar lañu. ñaar lan woon. yor nañ oto wala yoruñu oto. woon. est-ce que xamee nga oto bi ñu yoroon. xamee nga oto bi ñu yoroon nan la mel. te géej la nekk. oto bu gris. rappelé waat ma ki ko jël nan la mel dafa ñuul. ku jël. lu ñuul la sol. set verre ñuul. kër gi sëq. kenn ki ay verre la sol. booy temps yi ni ngay solo nii ak sa ñuul bii. yow mbaa gars yi dañ laa dugal ci affaire yi. non mais ma dawalal maire bi tamit. d'accord léegi xam na ñu def dinaa ñëw kër gi incha allah su ma ñëwee boo demee ne sa yaay tonton Lass nee na nga dalal sa xel dina jël sa xale dina ko indi d'accord su ma ñëwee seen kër naa ñaata ay yére ak bonbon d'accord ok dama waxtaan tonton Bass man maa ngi ñëw dégg nga. léegi xam nga ni ñu def météo de toute façon xam naa ni jaaxle ngeen sonn ngeen oui vraiment. mais amul benn problème léegi yow oui yoo xam nga sama jëm ni muy demee oui comprendre. ci jamono toll nii dinaa comprendre bu baax parce que lu ci nekk da nga koy seet comme sa bopp oui bu nekkoon man bu dul dara ma seet ci xale yi parce que xam naa ni sonn na ah oui. de toute façon guddi dinaa la message dinaa la ci wax lu leer que ni bu fekkee dafa am fu ñuy daje dinaa la wax bu fekkee ni affaire de somme moom garaawul lépp dinaa ko gérer ak yéen. bu jaaxle benn yoon dinaa la ci xool parce que bu dul dara am na business bu ma si seex. ok defal ma faveur boobu quoi. non amul benn problème gars yi. ok yéen dal leen jàmm rek. ça jàpp si bu baax waay. non ñoo far amul benn problème yéen bu leen jaaxle ci loolu. mu continue. bébé dinaa fa ñëw dégg nga ok merci beaucoup. ça ok grand maa ngi lay déglu ah. ñoo far fii. waaw ok yow nekkal ci jàmm rek. gars yi grave ñu ngi bi ah. waaw nan dem gaal. ah voilà enfin mes amours. ci la ngeen ne. ñooy nii. mbaa yéen a ngi ci jàmm. si loo ne. yegg si leen. mbaa jàmm. yéen daal kaay leen toog. bu dee narul jàmm ni ma ko gisee nii. duñ sax àgg ci biir kaay leen toog nii. ah. soo ñëw. oui. booy jafe ngaa jot de. waa ci loo nekk. sant ak namm leen. ñoo ngi xam ni ma ko gisee nii naroo jàmm lu xew. jàmm la rek. soo ñëwee booy jafe ngaa jot. man gis nga de tout le temps maa ngi ci business. bu ñu woo dem guddi na. damaa am benn non damaa amati sax laay wax. parce que lu nekk am na fi. dafa am ay boy yoo xam ne dinañu
expliqué ma seen benn problème seen rakk lañ kidnappé si seen rakk lañ kidnappé te am na loo xam ne yéen rek laa ci yaakaar donc li góor war a def lépp man def naa ko li jigéen war a def moo ma jaaxal te yéen rek laa ci am yaakaar am na ci kenn koo xamante ni si daf laa nopp Amina. loolu dara mission bu ne xam nga ànd nañ ko coaché ko bii bu si tey inquiété wu benn yoon naa ko gérer vite fait yow ñoo fa lu wax dara mais instant bi dama bëgg nga dara sa xel bu am leen looy ragal man ak Amina ñi fi danañ ko gérer ba mu nice de toute façon man dinaa leen message wala ma woo leen téléphone wax leen fi ñu tase pour ñu mën a dem d'accord ngeen amul benn problème yow 48 heures nga wax waaw 24 heures ñu gérer ko léegi du tax ñëw faat ñu ragalul loolu ma neex ci yéen léegi ok bi fee ma gérer leen ñu amul benn problème dara merci Aftagon waaw ok ma dugg am yow nice ñëw faat ok ciao ok merci beaucoup Ça va? Ça va? C'est Mina, hein? Oui. Ouais, je me trompe pas, kay. Gagné nga ma de. Man la Birane, ma chauffeur monsieur Demba. maa lay door a xàmme. Si. Seulement dañoo ñëwoon fii. mu am ay courses yu ñu doon def ma gis nga taxaw. D'accord. ma ni xaaral ma ñëw wax ak yow parce que ba tey doon naa la wër quoi pour bëggoon laa gis. feeñ naa. waaw gis nga. gis naa loolu mais sinon. Ça va? yaa ngi si jàmm. maa ngi En fait sant. ça te dérangerait ma am sa numéro parce que doon naa ko soxla trop. Non, même pas. Ah, merci beaucoup. Voilà. Merci. dama la ci jot direct. Pire. Ah. Waaw. loolu dana ma ne suba da ngay am temps. Inch'Allah defuma dara. Demain soir vers 18h. Defuma dara. Je t'appellerai ñu gisee. Avec plaisir. Ah, merci beaucoup. yow ñoo faat. yow laa doon wër. maa ngi nii. yow xoolal naa la woo. naa ko xaar. Merci beaucoup. yow ñoo faat. Ciao, d'accord si jàmm. ciao ciao. xam nga ni heure bi léegi mu jot. Et sais-tu que je porterai très haut la bannière politique d'identité culturelle nationale. mais waaw. bis bu ma jëlee mairie bi man maay ki koy changé ah suñ ma ko mayee. dan la koy may xanaa xamoo ni ñoom seeni bët lan yor di xool te gis nañ li la dëkk bi jaral te xam na ni dangaa bëgg réew mi te suñ la ko mayul sax nga foqarti ko. foqarte sax laa gën a mane ndax samay mbir su neexee yàlla dafay am su neexul yàlla dafay am noonu lay doxee li ci des mooy mbaa ñi ngi bàyyi xel xale bi. Birane a ngi koy xool te kër gi gardien yaa ngi fii kenn du fi dugg. bi sama avenir ci la nekk de sama giiru dund ci xale bi la nekk bëgg naa ñu koy doxaale bu baax te aussi garde yi ku ci nekk na nekk ci postam. toutes les façons lu ci mënti am bala heure bee jot ñu yóbbu ko. waaw dañ koy yóbbu de. bon léegi maa ngi bëgg ci biir changer après maa ngi ñëwaat. d'accord. And who are you? The proud Lord said that I must bow so low. Only a cat of a different coat. That's all the truth I know. mais xool nañ dem ci kaw. ñu dem ci kaw. sa boss day génn te xam nga wax ci waaw c'est qui cette mignonne fille? Elle est trop belle. c'est la fille de ma sœur. De ta sœur? dafa ñëwoon yenn si. Qu'est-ce qu'il y a? moom si rek lay lekk quoi. après nañ ci waxtaan. Ok. And so he spoke that Lord cast to me, but now the rains we pour is tey moom damaa kontaan. maa ngi gën a kontaan. dama la yàgg a wër. waa déggal lii. laa saa tasanteel. expliqué ko sa cas mu ne ma loolu problème. xoolal xaaral ma dem may la ndox. nga naan en attendant ñu commandé lu ñu. amul benn problème demal ñëw. donc doo ma
daa tàng de. non dafa tàng dëkk bee tàng moo tax fi mu toll nii foo ngay naan waaw. dëkk bi dafa tàng. merci. da ngaa xoro bu yow ni nga neexee. non su ma la gisee laay mel ni. bilaay su ma la gisee damay free. ayoo. sama xol bi day sedd. jeex na tey chaque jour nga gis ma. ah. waaw. non bu ma naxee loolu waaye. fii dafa neex. doo ñëw ma takk la. ah takk nag. mais bien sûr. teg ma ci kër gi. xoolal. boss mooy woon. ah moo lay wax. activité yeeg yooyu. allo. oui. alors yaa ngi maa ngi toog. ba yaa ngi naan loo bëgg ma ci ko comme ça ñu. yii baax na nii baax na nii. ah c'est bon. c'est bon nii daal. non tey moom xoolal en attendant boisson bi di ñëw. ah gisoo jënd na gardien bi suuf. tamit lii moo dàq boisson. ah nga may xool ñu naan suñu ndox mu sedd. waaw naa la nag gaaw balaa nga dugg tàng. waaw du def waaw. ma dooli la. ma dooli la. doole. ma dooli. doole. ah. man boo ma servir sax moom ci laay gën a kontaan. maroon nga. maroon ma woon. patron bi li mu la wax xool neex na su ma de. jàkkaarloo ak patron bi temps yi daa nekk ci affaire élection yeeg yooyu xam nga élection maire bi ci la nekk. waaw lu ngeen di waaj noonu ci élection maire. waaye xam nga rek comme d'habitude moom xam nga gars yi moom bu waajee day dëbbal yeeg yooyu. ngay tiit nag ñoo grave. sama gars yi maa ngi jégalu de booy. oui grand xaar nañ la de ah. maa ngi jégalu de. nice. maa ngi jégalu bu wér. naka waay. léegi amatul temps bu ñu perdre. oui comprendre nga. oui j'espère que ni dem jot nga sa message. oui oui waxtaan nga ak gars yi. oui tegal naa leen ñoom ñëpp. te instant bi léegi heure bi jot. léegi nag dafa am benn affaire boo xam ne démb am na lu ma waxtaan ak yow. oui te ci booy bi laa ko mën a def. te il faut que mu dem pour jëli ma loolu. oui comprendre na lépp. yaa ngi comprendre. oui léegi nag pour ñu am loolu. il faut que ñu def benn affaire. mooy borom doole boo xeex ak moom doo ko jaay doole da nga koy jaay technique. oui te xam ngeen bu baax li ma leen bëgg a wax. kër gi fee pour ñu dugg fa dina métti trop. man tracé naa samay plan yëpp yéen a ci des. léegi nag pour ñu mën a jëli loolu noonu. il faut que ñu jàppoo nekk benn am lu ñu bëgg ñu gëm ne xale bi dañ koy jëli surtout. te mbooloo mooy doole. nañ def loolu seen xel gars yi. ok su baaxee ñu dem. ok à notre mission ah les gars. maroon naa. tàng rek. dafa tàng. dafa tàng. lay def nii. ah. yaa ngi def nii. de dama laa namoon. dëgg la dama laa xaw a nam te war nga fi ñëw. war nga fi ñëw souvent. baax wax sama dama laa bëgg. maa la gën a bëgg. loolu laay wax ñëpp. dama lay tag indi la fi néegi yaat yi. comme ça ñu nga fi mën a ñëw di fi nekk chaque instant. bilaay. comprendre nga fi may waxee. maa xam loolu. mais naka sa koñ ba ça va. neex na nii rek neex ku yow mi fi ko daal. ah. da ngaa mel ne da ngaa sonn de. dama teel a yow. dama teel a yow nga fajar di ak activité yeeg yooyu da ngay dem ba da ngay sonn. waay. mais yaa ngi relax. waaw. sinon naka tàngaay bi nag. tàng na rek tàng. dafa tàngaay. tàng na kay. taxawal lan la taxaw leen. fais vite. allez. fais vite.
On passe. Allez, on y va. Mais bouge pas. incapable dara mënu leen ko doomi xaj yi ngeen doon ma dee leen fii ngeen di dof lu ba mu dem wuy sama àdduna yàqu na bande incapable yi ngeen doon sama àdduna yàqu na le grand sorcier. Te voilà enfin. J'ai tout vu. Tu as échoué à ma mission. Je vais vous expliquer. Non. Tu es un lâche. Non. Tu es un cadre. Un moins que rien.
On ne joue pas avec moi. Tu as échoué. Tu as échoué. Quand la folie du pouvoir nous hante, elle finit par nous posséder. Et en nous possédant, elle nous dépossède de ce que nous avions le plus cher, notre dignité, notre humaine condition.